salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali que yéen a ngi ci seen canal Galsen Tube seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube ak Pape Mor Lo di leen baalu àq ci koor gi di leen di sant yàlla ci biñ ci duggee ak jàmm di ñaan yàlla nañu yàlla defal leen ko muy jéggal ak nangul ñu suñu jaamu ñu ci jaamu def ñu ba ñu egg ko si cëppaandaw la war ko ak jàmm ak sutura ak teranga ak yërmande ak jéggal yépp te yàlla may ñu bañ a nekk suñu mujj koor ñu may ñu fekk yeneen koor di ñaan yàlla jafe-jafe yëpp yàlla na ko yàlla réglé ci biir koor yi ci barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen fàttali nag suñu vidéo bi tey dafay ñëw ci paramétrage comme ni ñu leen ko promettroon paramétrage ci mobile version ordinateur seen mobile nan ngeen koy utiliser def ko comme ordinateur pour mën a suivre vidéo paramétrage yi ñu defoon ci ordinateur pour mën ko appliquer teg ci seen canal YouTube nan ngeen di utiliser Google bi def ko version ordinateur parce que Google ñaar am version mobile comme application ak version ordinateur am na aussi option yi am na ñu ko xam mais am na ñoo xam ni loolu xamuñu ko pour ñu ko xamul ñu mën ko xam ñu ko xamoon tam ñu gën si defaat ay révision léegi parce que am na ñoo xam ni YouTube studio bi ñu leen doon wan keroog am na ñoo xam ni seen téléphone amul espace wala buñ télécharger application wala dafay compliqué ci ñoom bu dee version ordinateur moo gën a simple moo gën a neex appliqué moo tax dañ leen di defal vidéo spéciale ci seen téléphone nan ngeen ko mën utiliser comme ordinateur pour mën a appliquer vidéo yi ñu defoon ci ordinateur moo tax da ngeen di seetaan vidéo ba mu jeex bu jeexee fin bi dañ leen defal vidéo yi nga xam moom lañ defoon paramétrage ci ordinateur su ko defee ngeen appliquer ko teg ci seen téléphone c'est simple que ça loolu moo nekkoon vidéo tey bi daal si lu ñu leen ko waroon defal kon dañuy def tout droit dem ci téléphone bi au lieu de ordinateur téléphone bi pour mën leen expliquer ba ngeen comprendre après léegi ñëw après loolu. salaamaaleykum gars yi comme ni ma leen ko waxee woon rek boo ñëwee ci téléphone bi automatiquement pour mën a am sa téléphone version ordinateur da ngay ubbi Google boo ubbee Google nga dem si am na 3 points yu nekk si kaw à droite muy option nga cliquer ko. boo cliquer ko dina am benn fenêtre déroulante ubbeeku nga lire ba egg ci fuñ bind version pour ordinateur moom moo tolloog fi am case bi parce que case boobu ngay coché pour sa Google bi nekk Google version ordinateur léegi nga coché ko nga boo ko coché xam nga tëju na automatiquement mais mun nga cliquer ci 3 points pour xool ndax coché bi jàll na wala jàllul nga cliquer ci 3 points yi waat ba léegi. gis nga mi ngi nii boo xoolee version ordinateur def nañ ko coché mi ngi nii bleu na am symbole fait coché waaw léegi nga daal di génn foofu nga ñëw fii nga si recherche bi nga tapé YouTube boo tapé YouTube gis nga recherche bi automatiquement gis nga lu mu la indil comme ordinateur yi ni ñuy defee recherche xam nga indiwul cette fois ci version mobile waaye nag problème mooy dafay sew. mais bu sewee c'est très simple comme ni ngeen defee zoom rek zoom yéen ñëpp xam nga ko sa ñaari baaram ngay teg ci benn point nga daat ko écarter gis nga mu defal la zoom ni fi nga bëgg gis nga voilà li nga bëgg a lire soo bëggee fermer zoom bi nga écarter sa ñaari baaraam teg ci écran bi daat koy resserrer di nga mu tëjaatal la zoom bi moo tax moo loolu du problème am na contournement loo xam da nga ko bëgg a lire rek da ngay zoomer waaw léegi ubbee YouTube nga cliquer fii ci recherche bi ci YouTube. ji nga mi ngi ubbeeku gis nga voilà ubbeeku na YouTube mais boo xoolee YouTube bi ni mu ubbeeku nii nga xam ne lii nekkul YouTube version ordinateur la léegi gis nga pour nga dem ci angle bi ñu def nii gis nga accueil baa ngi nii accueil tendance et cetera nga boo cliquer ci 3 points yi fii ji nga bindil la fii accueil bi tendance bibliothèque nangam historique ainsi de suite daal voilà comme ni nga ko xamee nga dem à droite. ñi nga mu indil la fi nga xamante ni ci kaw ñu génn dañu cliquer wala benn vidéo par kii voilà nga ñëw ci kaw gis nga fii P bi nekk ci kaw à droite P bi mooy fu verte fi mooy canal bi gis nga boo ko cliquer nga ubbil na la canal bi ñu créé woon ni nga ko fàttali ko ci vidéo bi passé perte de poids ak emailu papemorlo 1234@gmail.com lañ ko créé woon soo cliquer ci ma chaîne bi gis nga mu indil la information wu chaîne bi nga ñëw droite pour mu kii pour nga mën a gis nga chaîne bi nga defaguñ foon dara nga ñëwaat ba léegi ci
si nga cliquer ba léegi ci paix bi ci chaîne bi ci canal bi gis nga mu indi la version YouTube Studio bu la neexee nga cliquer ko changer de compte bu la neexee nga def ko thème foncé bu la neexee pour mu ñuul fii am thème foncé te ñu def fi logo weer bi fa ngay cliquer li nga dañ ko désactiver mais bu ko activer wee automatiquement gis nga boo ko activer gis nga activer nga ko li nga YouTube bi léegi dafay ñuul voilà gis nga YouTube bi ñuul bi muy ñuul ni dafa baax ci ay bët nag loolu la quoi parce que du abîmer sa bët yi comme téléphone yi moom boo ko ci concentré woo da ngay xoole doo xef te li ci gën a pire mooy loolu mooy concentration bi ngay def ba ci xef parce que bu fekkee da nga ko bàyyi xel sax ngay concentré wu di seetaan mais ngay xef régulièrement peut-être affaire du la wàññi lu bëri mais ñàkk xef boobu nga koy fixé te xefoo sa bët yi boo xeful lu yàgg parce que xef bu dafay tooyal bët boo xeful lu yàgg sa bët yi dafay wow day fendi te loolu moom moo baaxul ci bët dafa soxla di hydraté wu quoi waaw soo dul xef lu bëri nag day déshydraté wu te loolu baaxul ci bët léegi nag soo ko bëggee indiwaat mu weex ba léegi mën nga ko dem changer soo bëggee bàyyi fi nga bàyyi fii waaw léegi jeex na léegi nag dañ leen di indil automatiquement vidéo yi nga xam ne defoon nañ ko ci paramétrage par mobile léegi yooyu ngeen di suivre rek am ngeen léegi seen YouTube version ordinateur paramétrage yi ñu defoon ordinateur muy ñaari vidéo yi nga xamante ne moom lañ defoon paramétrage par ordinateur moom ngeen di cliquer automatiquement mu indil la mu indil la ko ngeen xool li ñu doon def étape par étape def ko bu ko defee ngeen mën a paramétrer waaw pour mu nag xaw a neex a liggéeytu da nga koy zoomer nii waaw boo zoomer foo war a cliquer boo cliquer ji nga boo cliquer accueil mu ubbeeku gis nga cliquer accueil voilà gis nga soo bëggee dem à droite nga glisser dem à droite yi nga boo eggee cliquer lii daal lañ leen indiloon tey ci seen série de vidéos paramétrage par mobile muy paramétrage par mobile version ordinateur c'est aussi simple que ça vidéo yi si des après au lieu ñu leen koy defal ngeen cliquer dem ci kii bi dañ leen koy yokkal ci bii comme ça bu ngeen seetaanee par li ñu leen expliqué nii option bi ngeen di def ci kaw pour moo ngi nii coché ko version ordinateur moom lañ coché mu bu la nii moom ngay coché pour nga mën a am option bi léegi jeex na bu ko defee li si des nga dugg la xool vidéo yi ni mu toppee li ñu def yëpp nga def ko kon ñu ngi leen di bàyyi ak vidéo paramétrage yi comme ça ngeen xool ko mën a paramétrer seen canal léegi nag bu jeexee vidéo bi nga xamante ni moo siy topp dañuy ñëw ci li nga xamante dugg nag ci li nga xam ne mooy biiwu sujet bi dëggantaan ci li nga xamante ni maanaam su fekkee da ngay filmer face caméra nan ngay def ba doo am trac ak yu demee noonu quoi nan ngeen di nekk à l'aise ci kanamu caméra pour filmer ba xam ne doo ragal parce que loo gis début bi dafay jafe am na ñoo xam ne toog ci caméra di filmer wala ñu leen di filmer daf leen poser problème léegi dina leen jox ay quelques conseils waaw selon liñ ci xam ba nga xamante ni bu ngeen di débuter du ngeen am problème boobu di ngeen mën toog nekk à l'aise ci kanam caméra bi filmer wax li ngeen di wax wala expliquer li ngeen expliquer wala wane seen marchandise bu dee da ngeen di jaay wala jàngale bu dee dafa am lu ngeen bëgg a jàng bëgg lu ngeen baax xam-xam ngeen yor bu ko partager ak nit ñi bu ko jàngale loolu yëpp nag ngeen nekk à l'aise ci kanam caméra bi dañ leen ko wan ba nga xam ni waaw du sorcier ñi nga xam ni ñu ngi ci YouTube ngeen gis leen di leen naw di leen fa foofu lañ commencé bi ñuy commencé amoon nañ trac ngeen xam ne loolu c'est naturel c'est humain waaw du loo xam ni c'est individuel pour yéen kase la wala pour kii pour ñëpp la kuy commencé benn affaire des fois il faut nga am trac mais fur et à mesure ngay dem avec le temps da ngay dem ba da nga koy tàmm ba loolu lépp day dañ da ngay nekk à l'aise léegi nag nan ngeen di def yenn conseil lañ leen di jox pour bu ngeen di débuter loolu bañ leen bloqué ba ngeen ragal a dem loolu dinañ leen di fas yéene dinañ leen ko wax incha allah ba ngeen xam ko ci vidéo bi di ñëw daal loolu lay nekk nan ngeen di nekk à l'aise ci kanamu caméra yi pour mën a seen kanamu mobile pour mën a filmer pour mën a def ci YouTube bi loolu la ñuy démarrer incha allah ci vidéo bi di ñëw kon ñu bàyyi leen ngeen seetaan seen vidéo paramétrage te li ñu appliqué yëpp ngeen jéem ko appliqué te bu leen fàtte ba dee da ngeen a bees ci canal bi ngeen abonné ci canal bi partager vidéo yi ci réseaux sociaux yi jërëjëf. jërëjëf gars yi ñu ngi sant leen këram ne fàtte yéen seen canal Galsen Tube seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube nag ngeen def bay gagner xaalis ci YouTube léegi nag vidéo bi comme jeex na ñu ngi leen di fàttali bu leen pour ngeen bañ a fàtte abonné ci canal bi bouton G bi ci kaw ak ci vidéo yi nga xamante ne moom la leen waxoon mu ngeen war a suivre pour mën a appliquer leçon yi ñu leen doon jox ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal koor jàmm ba suñu vidéo bi di ñëw jërëjëf.